dafa am ñoo xam ne fii ci Sénégal boo jógee ni ci Moustarchidine yi laa jëm duñ la may jàmm, luñ la mën a wax pour décourager la dinañ ko def, mais jaru ko. Moustarchidine soxlawul kenn ndax yàlla defal na ko lépp ba noppi. waaw waaw bi ci des itam ku defa ne da nga ñuy chantage, ñun bu ñu la chantage wul yow doo ñu chantage. ki may waxal loolu mooy Sonko ci boppam. waaw man maa ko war a chantage ndax bu dee dund ba tal lii yàlla ak sama taxawaay tax. keroog bañ ko jëlee prison mu nekk dans le coma ñu yóbbu ko principal, man mi ma téléphoné professeur Wade, Khalifa Babacar Wade, ni ko taxawul ma Sonko mook Pape Alé Niang parce que ci liquide leen la ñu jëm te ëpp na bàyyi noonu. mu taxaw moom professeur bu ci ne sax du demati këram ndax surveiller leen rek, ndax bañ bu fa jógee léegi ñu jar gannaawam def leneen. waaw kon nag bu demee ba yàlla may ko mu tal ko, mu mel ni daf ñu ignoré, maa ngi koy xaar ci législative yi. kenn rek moo ma jaaxal mooy Jomaay. Jomaay ku baax la te yëg naa ni it lu baax rek la yéene réew mi, mais ku xool li xew di nga am loo comprendre. waaw mais it yàlla mu ngi fi du fi jóge. waaw na continuer rek am yéeneem bu rafet fa yàllay jaar ba mu réaliser li muy réaliser, kooku kenn mënu ci dara. waaw bu ko defee kon li la ciy reeloo moo di tappalekat yi. léeg-léeg nga gis ku téléphoné ni waaw wax leen Serigne Moustapha, waaw Sonko dafa am lu ma yóbbante ci moom, ma bëggoon na ma recevoir, ma ni ma lànk. waaw ma lànk recevoir wu ma kenn. waaw ba démb waaw am na ko fi woote, waaw Sonko moo ma yónni woon, bu dee doo ma mën recevoir nga boole ma ak capitaine nangam ay dàllam sax kenn séenu ko. waaw bu ko defee comédie yooyu la ñu war a bàyyi. Sénégal changé na te sunu génération bi xëy na mag ñi ñoom ni leen yàlla binde la leen yàlla binde, mais ñun sunu génération bi nax ñu yombul. waaw moo tax ku yebu looy def rek nga xam ko. waaw bu ko defee kon nag waaw dañu tudd Yewwi Askan Wi. bu ñu honnêté dinañ xam ni Yewwi Askan Wi fu mu yegg si man maa tax mu yegg si fa. du sama jëmm, ndax la may def fa ma koy defee yàlla rek a ko fekk, pour di leen dimbale pour ñu dem de l'avant. ma defe ni kon nag ca loola it laa dëgg ba duma Macky Sall duma yu saf-sap. waaw li nit ñuy soow yépp soow man wóoroon na ma ni dafay dem. mu des nag lay ñëwaat suite ba, ndax am na loo xam ni pareegul. waaw bu ko defee kon nag may ñaan nit ñi rekk ñu ànd ak seen xel, ànd ak seen sago,
te itam rekk bañ lu riir rekk nga topp ca di dardari di teey dafay baax waaw ñi ca am seetlu am dégg ñoo nga ca mbokk yu bare sonn nañ ci xew-xew bi sax ñoom Barthélemy Diaz yónnee na fi ay ndawal yónnee fi ay enveloppe te xam naa it au fond li mu xalaat lan la ndax yóbbante na wax ko ñeneen noonu waaw Déthié Fall mu ngi ko yóbbante Cheikh Youm mu wax ma ko Anta Babacar Ngom waxoon na ni fii lay gàmmoo xaw ma nag ndax mujj naa ñëw walla ñëwul bu ko defee réew mi ci boppam moo yëngu te dafa jaxasoo ku yebu ni tekk rekk ba xam lii riir fu mu jëm waaw yenn ti wax yeeg yenn ti tontonte yeeg du ko xaw a jar ndax bari na lu ci am ñuy laaj lu ciy sama position waaye fekk na dama mës a wax ci kër gi fii wax ni man nit bu ma ko nawloowul duma tontonte ak moom waaw nit bu ma ko nawloowul duma tontonte ak moom looloo tax yu bari yuy am mais am ci yoo xam ne sax man la ñuy attaquer mais ça ne me dit rien ndax daf ma wóor ni ñi koy wax raw naa leen ba noppi waaw yàlla xam na ko ñoom ñi sant si ñëpp amu ci kenn koo xam ne dinaa la xool ba defe ni naw la nga pour man waaw bu la neexee nag def seen groupe raggante seeni gannaaw dem wooye ñu kenn xamul pour ñu di leen defal propagande kooku seen affaire la moi j'ai pas besoin waaw ndax yàlla ma defal propagande ba noppi waaw ko defee rek ngeen xam seen bopp te ngeen gën a taxaw capitaine wax na leen ko ci seen daje yu mujj yi am na koo xam ne bu ñu yebee kilifaam rek ca moom la waaye njaboot bu xam kilifaam def la ko war taxawaay ba ko war kenn du yeb kilifaam waaw bu ko defee rek ñu yërëm njaboot yi yërëm itam sunu gan ñi man maa doon tenir pour que ñu bañ di guddee ci gàmmu yi ndax buñ fi ñëwoon 5 minutes sax mu doy nit ñi kon nag bu ñuy amee 30 minutes sax baax na bu ko defee li ci des nit ñi dem récupérer tuuti bu subaa lu ñuy mottali ñu mottali ko ku ñu war a jox kàddu ñu jox ko